nañ ci xabaar yi bu yàggul rek ñu wax ne xale yu jullit yi dañ leen di tàqaleeg seeni waajur maanaam kuy jullit boo amee doom rek dañuy jël doom ji foqati ko sa loxo ngir jàpp ne boo màggee da ngay ji ci moom ak ëppal ci diine ba du mën a dund ak ñoom te ñoom xamuñ ne loolu ñu def ñoom seen bopp ak ëppal la tey boo xoolee sunu ndaw yi nga xam ne nii ñu ngi dem dugg ci yeneen réew ngir daan seen doole ñu leen fay dàqe di leen génne ci façon bu metti lool ka koy def la cëpp mooy ku jàpp ne ñoom ku melut na ñoom rek waroo dugg ci seen biir kon ëppal ci foo ko xool rek ci sunu dundin da nga ko fiy gis muy jikko joo xam bu nekkee ci nit nag day fatt ab gis ba nit ki du mën a gis kum ne ci yow day mel ne sa gisu biir mooy fatt ba doo gis la nga war a def ak li yell ak li yellu te sax mën naa dem ba sag nite mu nocc ko ci yow ba daanaka jikkoy bàyyi ma moom mooy gën a fés ci yow kon ëppal jikko la joo xam tey bu ñuy tiit ne ñetteelu xeex bu wërngal ci àdduna bi mën naa am jàpp nañu bis buy am ñu ngi déparé ñi nga xam ne ni dañoo ëppal te lañ nekk te nag mel na ne mi ngi tàmbali ndax bari na ay guerre yooyu dégg ci àdduna bi ña ko taal mën naa am turu diine la ñuy dugal ci biir te diine yoonam newu ci waaye daal lu ci mën di xew ña koy def ñu ëppal lañ kon melokaan la woo xam ne nii waxtaane ko ci biir ndaw ñi jot na ndax li ëpp ci ñi koy defit ndaw ñi la ñuy xëcc di leen ca jëfandikoo te bu ñu ñëwee ci sunu murit gi itam dañuy gis ne ëppal mi ngi ci commencé fés bu baax a baax te loolu yaakaar naa bu ñëwee ba ci biir danañ ci gën a gis lenn ay tegtal kon mbir a ngi noonu moo xam ne nii laaj na ñu di ko waxtaane ci guddi yu mel nii ndax guddi gàmm it li ci ëpp solo rek mooy ñu waxtaane ci jikko yu Yonent bi alayhi salaatu wa salaam loo xam ne nii danañ ci mën a jariñoo ci sunu dund te ku nekk xam na ne melokaan a ngi noonu woo xam ne nii bu ñu ko saafarawul ci sunu biir mën naa dem ba kenn dootu am kaaraange sécurité ak dal dootu am dundu doomu aadama dal di nëx ci kaw suuf xëy na nag jamono day ñëw mu gën a fes waaye lu fi yàgg la boo xoolee ñu jiitu woon lislaam sax daanañ jàngale ak digg dóomu moo tax dañoo demoon ba gis na ñoom ak mbaax dëgg-dëgg rek mi ngi ci diggante ëppal ak yéesal doo ëppal doo yéesal boo nekkee ci digg bi rek loolu la ñuy firee ak mbaax ndax boo ëppalee dangaa jéggi dayo te wax nañu lépp lu dem ba jéggi dayo rek day soppaliku safaanam mbir lu mu baax baax bu demee ba jéggi dayo rek day daal di soppaliku safaanu lu baax su fekkee ne dangaa gàttañ lu nag ba li nga war defee ko loolu dangaa sàggan te sàggante nag ci jikko yi nga xam ne nii bëgguñ ko ci nit ci la bokk moo tax ñoom dañ daan jàngale ni nit ñetti kàttan ñetti force moo ko séq ñu misaal ko ci ne mi ngi mel ne saret boo xam ne ni da nga koo takkal ñaari borom tànk yu gàtt yi ñu koy xëcc bu ko defee day am ku ne ci kaw jàpp ci laab yi di wëlbati ñu ne nag ñaari gàtt tànk yi xëcc saret bi benn bi mooy force bi tax nit di mer beneen bi ci des mooy force bi tax nit di yëg bànneex nit nag gannaaw ba bànneex ak mer moo ko séq bu amul kuy giide mën naa am mu ëppal ci benn fànn moo tax kii wommat moom la ñu tudde xel kon xel moo war a wommat nit saa yu demee ba fàddu nag nit mën naa dugg ci jikko joo xam ne nii ab safaan lay doon moo tax ñu ne la nit bu fekkente ne du mer kooko ak nitam day des waaye itam képp koo xam ne nii boo meree doo mën a maîtriser sa bopp ba day sëg nit day des kon nit bu mer jotee war naa mer bu kontaan jotee mu kontaan waaye nag na fekk xel mi di ko wommat ci bu bëggee ak bu amee naqar xelam di ko wommat su xel moomu noppee fonctionné rek ak nitam dafay daal di des moo tax ñu ne la ak njàmbaar tam boo ko bëggoon a xam dëgg-dëgg day nekk lu digg dóomu ci diggante deltu gannaaw ak jëm ci kanam ndax bu fekkente ne nit ki day xuus rek di dem te la muy xuus tegu ci xel kooku la ñuy tuddee ci arab koo xam tahawur mu tahawur mooy ko xam daanaka da ngay xaru mooy njàmbaar gu tegewul ci xel
daanaka ab xaru la gën a jege. ñu ne kon jàmbaar dëgg-dëgg day nekk ci diggante arrière ak diggante avancé waaye bu maanaam bu reculer jotee mu reculer bu avancé jotee mu avancé kooku mooy nekk digg dóomu. ñu ne la ab tab boo ko bëggoon a xam mooy nit ki nekk ci diggante téye ak joxe ndax alxuraan santul kenn nga joxe li nga yor lépp ba mu jeex tàkk nga ne toj dootoo am loo faje say soxla loolu tam taxul ñu wax tab waaye tam waxuñ nga téye li nga yor doo ko jox kenn doo ci dimbale kenn loolu tam taxul kon da ngay jël di faj say soxla waaye di jàppale nit ñi loolu mooy digg dóomu gi tax ñuy wax. moo tax alxuraan jàngale woon ne mooy gaa yi ba muy tagg gaa yu baax yi dane woon mooy ñi nga xam ne nii bu ñuy dépensé duñ ëppal duñ ba àgg ci yàq waaye duñ néewal ba àgg ci nay. yonent bi jàngale ci xaddis ne li gën ci mbir yi mooy yi ci gën a digg dóomu lépp looy def la ci gën mooy lu digg dóomu. lislaam tam ñëw xeex bu baax ak teengal ak taral ndax dafa jàpp ne kuy teengal wala ngay taral rek sa dégg diine moo des ndax diine lislaam mooy diine joo xam ne nii diine jàpp ndal la diine woyefal la. moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam daan dénk saxaaba yi ne leen fu ngeen toll day leen jàppandalal nit ñi te bu leen jafeel. léegi day gis koo xam ne ni day jàpp ne diine moom balaa sa diine mat rek foo toll lu nit wax nga ne ko xaraam lu nit wax nga ne ko safara lu nit wax nga ne ko da nga torox te fekk na booba yaa ngi def safaanub lislaam. lislaam dafa ñëw sant ne day leen jàppandal te bu leen jafeel daal ne amul kenn ci yéen koo xam ne ni da nga notanteeg diine lu dul diine daf laa not. kon digg dóomu ci diine ji lu ci am solo la. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu tam nga xam ne moom mu jaddid la ci diine dafa ñëw ngir beesal diine jàngalewul lu weesu digg dóomu googu. moo tax li ñuy seetlu ci jamono yi di ko gis ci yenn ci ndaw ñi nga xam dafay mel ne dañuy gën di màcc jëm ci ëppal loolu defe naa ne lu mat waxtaan la. léeg-léeg ëppal gi dana feeñ ci kàddu yi niñ koy yëkkati ak niñ koy jokkalantee léeg-léeg dana feeñ sax ba ci col gi col goo xam ne nii da ngay gis ne wax dëgg yàlla ak ëppal daf cay feeñ. léeg-léeg sax mu feeñ ci ni ñuy doxe te xam ngeen ne murit bu njëkk daanañ mën a dugg ci kees gi ba ñëw ba ci kanam sëñ bi te kenn du dégg seen tànk. léegi dañ jàpp ne murit dëgg mooy koo xam foo toll yaa ngi falax doo dox ndànk doo kii te fekk na yëpp xeeti ëppal la yoo xam ne nii mi ngi dugg ci suñu biir te duñu ci bàyyi xel. moo tax kon waxtaane ko di lu am solo xëy na dañ tënk tuuti rek ci lan mooy digg dóomu kon te buñ nee digg dóomu rek mooy lu yem ci dundin gi lu yem ci ni ngay doxale lu yem ci ni ngay maanaam taxawaay yi ngay am ci mbir yi mooy lu mën na xew itam ci ni ngay orienté say mbir ak tànneef yi ngay def. kon xeetu xalaatiin la ak i jikko ak i melokaan yoo xam ne ni comme ne ci yow kooku mooy nit ki tax ñuy wax nit. alxuraan jàngale ne sunu borom daf ñoo bind wàccee ñu ci àdduna ñu war a liggéeyal sunu àllaaxira waaye nag bu ñu topp àllaaxira ba fàtte àdduna bi te loolu tam ci xeetu ëppal la bokk. da ngay gis koo xam ne nii day xalaat àllaaxira ba jàpp ne àdduna waru fee def dara te àdduna bi yàlla bi mu ñu fi wàccee def na ngeen ko dundal na ngeen def loo xam day dundal suuf si. kon ku ne ci suuf ne yàcc ne yasar jàpp ne yaa ngi liggéeyal àllaaxira jàpp ne yaa ngi bàyyi mission bi taxoon sunu borom wàcce la ci kaw suuf. kon da ngay jëf ci kaw suuf li nga war a jëf lépp waaye nag di bàyyi xel sa àllaaxira loolu mooy digg dóomu muy am feeñ ci fànn yu bari ci lislaam boo ñëwee ci pas-pas dana ci feeñ bu baax a baax. diine lislaam mooy diine joo xam ne nii pas-pas bi amul lenn lu compliqué lu mënta leer lu ci nekk. boo demee ci diine yi ko njëkk da ngay gis ñuy jëfandikoo ay baat ak terme yoo xam ne nii pour nga leeral ko nit ki dana jafe lool dañ lay wax sax ne la duñ lu ñuy mën a leeral maanaam loo xam da nga koy dund la yëg-yëg la. loolu nag amul ci lislaam li muy wax lépp baat yu leer naññ moom lay jëfandikoo. boo xoolee charia tam atte yi ci nekk yépp dafa nekk ci diggante teengal ak wayfal te boo xoolee sariyatul islaamiyya bokk na ci lañ koy xàmmee mooy lépp loo xam ne nii mën naa indil nit ki xat-xat ak jafe-jafe ci dundam loolu dañ ko koy teggil te sariya ya ko jiitu woon metti woon ne mettiwaay boo xam ne nii nit supporté ko
jafe woon. am na diine yoo xam lañ yoonaloon mooy am na bàkkaar yoo xam boo ko xasee def mooy da ngay rey sa bopp moom mooy tuub gi. lislaam nag ñëw ubbil ñu buntu tuub ne la bàkkaar bi nga def lu mu rëy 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 bu jàpp ne yàlla mën la koo jéggal boo ko tuubee tuub gi sell sunu borom daf la koy jéggal. kon wuute naa ki nga xam daa gëm ne moom am na njuumte yoo xam bu ko dalee daa war a faat boppam benn yoon ngir mën a setal boppam loolu ci digg dóomu la bokk. boo demee ci yenn diine yi am na diine yoo xam ne nii dañ daan jëfandikoo li ñuy wax maanaam fenn boo fa àggee da ngay dem futtiku ba set dem toog ci naaj wi di lakk sa bopp ba xëy faatu loolu nekkoon daraj yu kawee ci diine yu mel noonu nga xam ne yëpp ay taral la yoo xam feeñoon na ci diine yi. bu njëkk am na diine yoo xam ne nii bu sobee taqee ci sa yére fam la taq da nga koy dagg sànni nga xam ne loolu lislaam teggil nañu ko nañu sobe fu mu la taq ak lu mënti mel jëlal ndox boo ko fompee boo raxasee ba mu set rek mbubb ma jërut nga di ko sànni. nga gis ne kon bu la sobe taqee nga dagg mbubb ma sànni loola ci teengal ci la bokkoon. bu dee diine yi ñu jiitu woon muy diine yoo xam ne nii julli ci benn barab rek nga ko mën a defe lislaam ñëw yombalal ñu ne ñu suuf sépp laab na fu la julli fekk mën nga faa taxawal julli. kon yooyu yëpp dafay tegtale lislaam moom ci pas-pas ak ci yoonal diine la joo xam ne nii lim nangu mooy diggu dóomu. moo tax diine yi ko jiitu woon amoon na ay coono ak i mettit yu mu daan teg nit ki moo tax sax ci alxuraan bu ñuy ñaan di wax rabbana wala taxmil alayna isran kama xamaltu ala allazi min qablina rabbana wala tuxamilna ma la taqata lana bi yooyu ak ñaan la yoon alxuraan la waaye ak ñaan la dañ ci ñaan yàlla ne ko bu ñu teg coono bu toll ne ba nga tegoon ña ñu jiitu waaye itam bu ñu teg loo xam ne nii suñu kattan attuna moo tax yontu la ñëw ne nañ man dañ maa yónni ma nekk kuy wayafal kuy jàppandalal ci xeet bi. lislaam kon bépp atte bu muy teg da cay sàmmoonteeg kàttanu nit ki akuk niteem akuk manam moo tax yàlla amul lenn jëf jum togg nit fekk na jëf je nit ki daf koo mën lépp lu ñu yàlla togg jëf rek loo xam ne nit ki daf koy man moom lay doon. te boo demee ba gis ne lim la togg nag nar na laa jural coono boo xam ne nii metti na lool lislaam dala koy wayafal dal la koy teggi. moo tax ci takkalif maanaam togg yi jëf yi ñu togg sunu borom dugal ci ak wayafal léeg-léegi sax mun la mën nga koo bàyyi bu fekkente ne am na fooy àgg dootu la mu wàcc la. moo tax saxaaba yi neeñ bu ñu daan jaayante yonent bi dañ ko naan jaayante ñoo yow ci loo ñu wax ñu dégg ko te topp ko buñ ko waxee yonent bi ne nekk waaye nag fii mastataxtum mooy seen kem kàttan déggeeg topp gi defe leen ko lu ngeen man fattaqullaa mastataxtum. kon loolu mooy tegtal lislaam diine joo xam moom jamono ju nekk ak saa su nekk war nay mën a wéy. ñu gis atte yu baree bari ci lislaam yoo xam ne nii dàqonte na ak teengal ak ëppal mooy yu ñuy wayafal. ci misaal boo nekkee ci tukki ku nekk xam na coono yi ci nekk atte yu baree bari lislaam daf la koy wayafal. julli yi sax dañ naan la mën nga ko wàññi bu doon ñeenti rakka nga def ko ñaari rakka ngir mën koo wayafal. ñu ne la boo nekkee ci tukki bu la neexee sax mën ngaa war ci sa daaba bu fekkee da ngaa bëgg naafila ngay naafila loolu lépp ay wayafal la yoo xam ne lislaam daf ci sàmmonteeg situation bi nit ki toll. naka noonu boo wéradee ñun la boo wéradee atte yu baree bari waroon na la ba nga wéree waaye boo wéradee ba mënatoo atte yëpp dañ la koy teggin. buñ la forcé ci mbir te mu wóor na la sa bakkan xaj na ci lislaam teggil na la lu baree bari soo fàttee soo xamul soo nekkee jafe-jafe soo loroo soo demee ba gis ne lii daa tasaaroo ci àddina ba mucc ci jafe yooyu yëpp ay wayafal la yoo xam ne day ñëw ci lislaam tegtal lislaam diine ju diggu dóomu la. moo tax sama waxoon ci xaddis ne diine ak jàpp ndal la kenn ci yenn nag du notanteeg diine lu dul diine daf koo not daal ne kon na ngeen di jubal tey jegeel di bégal nit ñi te nag def li ngeen man bu ngeen xëyee ak bu ngeen gontoo ak ës lëf ci guddi gi. moo tax loolu sax lislaam daf ñu koy organiser bul jël guddi gi yëpp nga ne dama koy fanaane xoole ci bis bu set di ko def jàpp ne da ngay jaam yàlla ndax guddi gi itam dafa am cër boo ko war jox ci wàllu noppalu ak yeneen yitte yi nga xam da ci am. kon loolu dafay tegtal lislaam diine la joo xam ne moom digg doomu yàgg na koo jàngale dëppoo naag tam ni yàlla mooñe nit bañ na tam lépp luy nit ki teg boppam lu mënut wala muy teengal wala muy ëppal ca la muy def. bokk na sax ci sàmmante gi muy sàmmanteeg doomu aadama
mooy ñun li ñuy wax coutume te mooy li ñu tàmm jëflante suñu biir léeg-léeg lislaam daf ñu koy nangul ñu mën caa attewu ci misaal tey ñun la boo doon takkub sëy can gi dañuy xool rek gox ba nga nekk la fa gën a siiw ci la ñuy cane nit ñu ne loolu mooy can gi ngay joxe ci misaal bu dee ci Tuubaa léeg-léeg nga gis ab gox yoo xam dañ naan la téeméeri junni mooy liñ baaxoo cane ku toll ci sëy ñu ne loolu canu kem mu daal di nekk atte boo xam mën nañ caa tënku ak kem nag barab yi ni ñuy wuute kon li ñuy gis jamono ji ci ëppal ci diine ji ëppal ci doxalin ak ci melokaan yi loola wuute na ak lislaam di jàngale nit ñi dañu àgg léegi ci jàpp ne balaa sa lislaam wér rek danga xaraamal lépp ci sa bopp te moo ne yeneen sax yàlla daf ko yeddoon ci loolu ne ko li ma tuharrim ma ahallallahu laka tabtaghi mardaat aswaaji lu tax ngay araamal sa bopp loo xam ne nii yàlla moo la may moo la ko daganal kon yooyu yëpp ay melokaan ci ne jullit dafa war a digg dóomu boo ñëwee ci jikko yi lislaam di jàngale sax ci jëflante gi ñu jëflante suñu diggante suñu biir daf ñu caa sàmmloo ak digg dóomu mu ne la nit ki sa yaram wi dafa am ciw àq sa waa kër dañoo am ciw àq yàlla am ciw àq mooy nag ku nekk jox ko àq jam yelloon ci sa bopp moo tax amoo sañ-sañu feebar ne du ma faju wala nga xiifal sa bopp ba faatu loolu lépp amoo sañ-sañ ndax yaram wi dafa am ciw àq nga war koo dundal sa waa kër tam ci ni nga war a jëflante ak ñoom dañoo am ciw àq jaxasoo ba ak la ci aju ñoom it waroo leen xañ àq jooju sunu boroom am ci àq te mooy jaamu yàlla ji nga ko war a def bu jotee nga dem def kon nit dafay séddale ay waxtoom waxtu yi mu jox ko yàlla waxtu yi mu jox ko ñim bokkal waxtu yi mu jox ko boppam loolu la lislaam jàngale lislaam bañ nit ku toog ne damay làbbewu ci misaal tey nga ne du ma am samp kër te man ko te say moyen mate ko te sa man ko ba noppi nga ne du ma ko def ngir jàpp ne loolu ak jaamu yàlla loolu lislaam daf koy bañ lislaam nanguwul nit kuy toroxal boppam mën ngaa woyof loolu jikko lu ñu bëgg ci lislaam waaye nit du toroxal boppam moo tax Cheikh Mamadou Fadel neen daana jàngale ne man na maa woyofal sama bopp waaye nag bëgguma ku ma ci jàppale mooy nit du toroxal boppam du doyadal boppam alxuraan ne wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin bu leen tiit bu leen jàq bu leen doyadal seen bopp jàpp leen ne fu ngeen mën di nekk yéen a féete kaw su fekkee seen gëm yàlla dëggu na ci yéen kon yëpp dafay tegtal lislaam diine ju digg dóomu la di sàmmoonteeg melokaanu ba ci booy woote sax ci lislaam sax ñu bari ñun li ñuy def nga xam ne dañuy jiital nangam boo ko defee ñu dagg sa loxo nangam boo ko defee dañ lay rey nangam boo ko defee dañ lay sànni ba nga faatu yooyu ay attal dañu war nañ koo jàngale waaye ne lislaam daf ne la booy jiital da ngay booy woote jëme ci lislaam na nga ci jiital ak nooy ak woyofal waaye nag bu ci feeñal lenn ci doyadi wala doyadal diine ji moo tax mu ne wa jaadilhum billati hiya ahsan kon booy wax ak ñoom sax na ngay tànn façon yu gën a rafet di leen ci yee kon loolu tegtal la ci ne lislaam moom diine ju digg dóomu la jàngale ko nag fu baree bare tudde ko ay tur yu baree bari tam boo nee siraatal mustaqim mooy yoonu jub rek mooy yoon wu digg dóomu jàngale ko ci jaamu yàlla jëflante yi ci jikko yi ak atte yi ak yëg-yëg yi biir yëpp mu jàngale ko ci suñu borom wax ci alxuraan ay yu baree bari yoo xam dafay sàkku ñun ñu digg dóomu ci misaal tey mun la booy julli bul yooxu ba jàpp ne maanaam damay biral rek damaa war a yooxu ba ñëpp di ma dégg déedéet waaye itam bu ko waayfal ba kenn du la dégg mu ne kon da ngay nekk ci digg dóomu loolu lépp li mu jàngale la jàngale booy joxe bul ëppal bul yéesal jàngale ko dem na sax ba ne la booy sopp nit ci ñu jàngale ko ci lislaam ne la booy sopp nit na nga ko sopp cofeel gu yem ndax bis mën naa ñëw ka nga bëggoon mujj nekk sam noonu boobaa jafe-jafe day am mu ne la booy noonu nitam noonu nga na nga ko digg dóomul ndax bis mën naa ñëw mu nekk sab soppe yépp luñ jàngale ci lislaam nu xam ko muy digg dóomu ñu war cee bàyyi xel sëriñ bi nag noonu ko lislaam jàngale bi mu ñëwee moom itam ci beesal gi mu doon beesal lislaam indiwut lenn loo xam ne wuute nag njàngalem lislaam waaye dafa ñëw rek mel ne daa ñëw ngir fàttali nit ñi cëslaay yi nga xam ne nii ci la lislaam sukkandiku woon moo tax ci njàngalem tasawuf mi sëñ bi jàngale wuute nag lool mu tasawifoon ñi sóobu woon ci girum tasawuf te jiitu woon sëñ bi
ñooñu dañ daan jëfandikoo ay termes yoo xam ne li ma waxoon léegi ngir nga leeral ko nit dana jafe dañu daan wax dañoo ittihaad maanaam nit ku dem ba nekk ak yàlla benn wala ñu dem ba dina jàngale xulul te mooy nit ki ne dama incarnation da yàlla dafa dugg sama biir ma nekk yàlla juy dox ci kaw suuf xam ngeen am na benn mutasawif bu mag bu ñu xam boo xam danaan toog ba mu yàgg mu yëngal mbubb mi ne maa fi jël baab illallah maanaam fii daal yàlla doo nga fi nekk ci loolu sax ci lañ sukkandiku ba faat ko ci ne ko da ngaa bokkaale complication yu amoon ci ngirum tasawuf nag yëg jiite woon sëñ bi booy xool njàngaleem sëñ bi tasawuf moom loolu mucc na ci amu ci benn baat bu muy jëfandikoo boo xam ne nii bu ñuy gëstu yenn gëstu yu xool ndax lépp dafay leer te ku nekk xam ne ne mu tasawufun yi jiite woon sëñ bi am na ñoom ñu bare bari ñoo xam ne nii la taxoon nit ñi wan leen gannaaw mooy seeni melokaan ak nañ doon doxe ak wax ji doon wax te leer doon ci boppi nit ñi am ci ñoom ñoo xam ne dañoo dugal ci biir lislaam ay pratique yoo xam ne nii wuute naag yow loolu bu ñu xoolee sëñ bi lim njëkk a def mooy bi muy yar nit ñi daf boole yar nit ki ci wàllu yëg-yëgu biir ak wàllu yaram yi maanaam day defar yaram yi ba mu baax waaye defar ruux gi ba mu baax moo tax mag ñi njëkk a génn ci sëñ bi ay mag lañ ñoo xam ne nii boo demee ak ñoom ci wàllu ruuxaaniya dañ cee kawe lool waaye itam seen yaram noonu la dëgëre woon bañ mën a def li ñoo def moo tax murit exemplaire dëgg-dëgg mooy koo xam day am force yaram waaye itam day am laabu biir gu mat sëkk te loolu mooy li lislaam jàng lislaam daf ne al muminul qawi xayrun min al mumini daif nee na suñu boroom ki gëm ba noppi am doole am kàttan moo ko gënal ki gëm ba noppi néew doole donte na ñoom ñëpp ñoo baax ñi jiitu woon sëñ bi dañ sóobu ci ngirum tasawuf bokk na ci li ñu xamee woon mooy daawuñu liggéey ñëpp ci ñoom ci desitu nit ñi lañ daan dund nit day sol mbubb ba màggat mu ñëw jox la ko ab sarax daal wala mu lekk ba mu des mu ñëw jox la nga jëfandikoo ko ñoom loolu lañ jàppoon ne loolu ak jaamu yàlla la moo tax Omar ibn Khattab nee mas na leen a fekk ci barab laaj ñii ñooy ñan ñu ne ko ñii di ñooy ñi nga xam ne dañoo dogg seen lépp ngir jaamu yàlla mu ne waaw ñoom ku leen di dundal ñu ne ko ñun ñëpp ñoo leen bokk dundal mu ne kon yéen ñëpp yéen leen gën kon sëñ bi indi na révolution bu mag ci nit ki nekk tasawuf mu tasawuf ba noppi kenn du la dàqal liggéey ngay liggéey di sukkandiku sa bopp ngir mën a dundal sa bopp loolu sëñ bi daf koo jàngale ci ngirum tasawuf moo tax am na ci mag ñi koo xam ba muy tàgg si daf ko ne huwal xaws wal miqyaas rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naay nee na sëñ bi dafa defar suñuy xol ba mu set wicc waaye mu defar suñuy yaram ba mu nëtax ba ko ñu gis danga ñuy xemmem kon sëñ bi ci njàngaleem gisuñ ci ay termes yu compliqué yoo xam day tegtal li ëppal mi ngi ci njàngaleem moo tax doo gis ci moom li ñuy wax fanaa u mooy ñi ngay dégg ñeen ñu di ko waxee rek mooy nit koo xam day dema dem ba moom dootu am day dem ba jeex ci jëm yàlla ji wala li ñuy wax intilaax mooy nga départ wala ittihaad ak xulul yooyu ay termes la yoo xam ne yëpp dafay tegtale nit ki jaxasoo gu muy jaxasoo ak yàlla ba moom nekk jëmmi yàlla ju dox ci kaw suuf wala sax mu nekk koo xam bennoon ak yàlla yëpp doo ko gis ci njàngaleem sëñ bi ndax sëñ bi dafa gëmoon ne nit ki suñu borom li ñu wàccee ci kaw suuf mooy ñu dundal suuf si istaxmarakum fii mooy yàlla daf ñu wàcce ngir ñu développer suuf dundal ko bu fekkee yàlla daf ñu wàcc suuf nag ne dundal leen ma suuf si ñu wan ko gannaaw nag maanaam zalika mooy mission bi yàlla taxoon wàccee ñu kaw suuf dafay des kon sëñ moom ci njàngaleem teel naa boole luy dundal suuf si ak luy defar ruux nit ñi boo ñëwee ci wàllu jàng ak jàngale dafa boole woon théorie ak pratique mooy yar ak xam-xam da leen boole woon ñoom ñaar ñu ànd di def kon foo xool rek da ngay gis ne moom sàmmonte nag digg dóomu googu nga xam ne nii moom lañ doon jàngale kon loolu moom mooy lii sëñ bi jàngale xëy na bu ñu ko tënkee foofu mën naa gën a yaatu waaye daal murit bu nekk wala taalibe bu nekk wala jullit bu nekk war a bàyyi xel ci ne lislaam diine ji digg dóomu la taalibe bi war a bàyyi xel ci ne sëñ bi jàngalewut lu weesu digg dóomu lislaam googu ëppal gi ñu doon waxtaan léegi nag mooy safaanub digg dóomu mooy nga dox doxin woo xam ne nii day wuute lool ak li nit ñi xamoon wuute lool ak suñuy aada ak suñuy cosaan ak melokaan yu baax yi nga xamoon nga xamoon ci suñu biir te la ngay def léeg-léeg doon loo xam ni sax looy mën a layal lay doon
mën naa demit nit ki dem ba jël ay xalaat yu tuumuranke àbbe ko feneen te ñooñe di ko dund xëy na mu dëppoo ak ñoom mu àbbe ko feneen ñëw bëgg koo dugal loolu ci ëppal la bokk. ñun suñu biir da ngay gis ci benn ci xale yi surtout ñoo xam ne nii mën naa am génn nañ bitim réew gis fa ay melokaan nit ñi ni ñuy def seen kawar ni ñuy solo te yooyu duñ bàyyi xel ci loolu ay aada daf ci am solo da cee bari lool nga jël loola ñëw wuuteeg ñun lool bëgg koo dundal fii. xam ngeen am na réew yoo xam ba fa demoon tey mën ngaa sol sa costume ba noppi taxaw di jiite nit ñi nekk imam. fii ñun boo fi defoon boo fi bëggoon dugal def lu mel noonu dañ lay xoolaat ndax dañ ko bokk ci suñuy aada ak suñuy cosaan loolu nag boo ko jëggaanee ñëw tax ku melut ni nga war a mel nga ne ko bi yéefar nga wala def ko koo xam daal génn nga ci lislaam génne ko ci lislaam loolu moom xeetu teengal yi ci la bokk. kon bokk na ci xeeti ëppal yi nga xam ne nii seetlu nañ ko jamono ji tam mooy ñu baree bari ñun dañuy xool point yi nga xam wuute nañ ci rek ñi di ko fésal te duñ bàyyi xel point yi nga xam ne ni ñun ñëpp ñoo ko bokk fi mu nekk nii ñun ñëpp ñoo bokk lislaam maanaam seede yi baatu seede yi benn la julli yi benn la koor gi benn la nat ase kon li ñu wuute ay yu ndaw ndawaan la sikkim bu gudd ak yëre bu gudd ak bu gàtt ak yu mel noonu daanaka ci la ñuy wuutee booy julli di xab doog saddlu yooyu la ñuy wut da ngis ñoo xam ne dañuy concentré wu ci yu wuute yooyu yu ndaw ndawaan yooyu ba far fàtte li ñu boole woon loolu tam ci xeet ëppal yi nga xam ne nii dañ ko seetlu ci nit ñi ci la bokk. bokk na ci li ma waxoon léegi itam mooy rek lu ñëw nga ne xaraam di jëfandikoo baatu xaraam lu baree bari loo xamul rek xaraamal ko loolu itam ci xeetu ëppal ci la bokk. wala lu nit ki def nga ne ko biddaa la te doo bàyyi xel ci ne biddaa sax léeg-léeg moom biddaa bu baax te loolu yéen ci waxoon na ne man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man amila biha nee na képp ko xam da ngaa sos yoon wu bees te muy yoon wu baax am nga ci bi yoon te képp ku jaar ci yoon wi da nga ci amub yoon kon biddaa lu jóg nga ne biddaa la biddaa bu baax am na. gàmm gii ñuy def ñu bari dañaan biddaa la xëy na dafa sosu biddaa mooy lu sosu kon gannaaw yonent bi la gàmm tàmbali waaye li ñu fiy def ku nekk xam na ni kenn mënta wax ne du lu baax mooy toog jàng alxuraan jàng xasida waxtaan ci diine loolu defe naa ni kenn mënta wax ne biddaa bu dee biddaa dañ koy jàppee biddaa bu baax waaye dañ gis ñoo xam dañ ciy topp biddaa bi ba ne boo koy def sax ñu bëgg laa génne ci lislaam wane ne li ngay def dafa xaram. bokk na ci ëppal gi nga gis tam mooy nit ñi dañuy sukkandiku ci texte lu ñu wax rek nga tari benn xadis wala nga tari benn aaya te mën naa am sax aaya ba ngay tari xadis ba ngay tari déggin wa des na lu baree bari loolu itam lu am solo la ñu koy bàyyi xel mooy texte yi dafa am li feeñ ci kaw am aw déggin wu ci nit ki war a am léeg-léegi ne yow bu fekkente ne dangaa jàpp ne ni nga ko déggee noonu rek la ko ñëpp war a déggee léeg-léegi dañ la indil ak ëppal bokk na ci xeet ëppal itam lépp lu kuy jëfandikoo xel nga ne ko diine ji amul xel loolu tam ci ëppal la bokk mooy ne diine xel moo koy lal ndax suñu borom buy takkali buy togg jëf sax ñi am xel la koy togg fi ne boo noppee am xel lislaam toggatu la jëf kon bul jàpp ne islaam dafa bañ xel kon xel ci lislaam la bokk léeg-léeg itam nga gis koo xam dafay jàpp ne lislaam mooy nga li ñuy wax passivité mooy nga dem ba yow àddina bi doo ci am soxla loolu tam ci xeetu ëppal la bokk maanaam nga xam ne doo liggéey doo xëy doo gont jàpp nga ne daal àddina lu ñu wax nga ne àddina mbirum àddina la sama yoon newu ci loola ci xeetu ëppal yi nga xam dañ ko seetlu ci biir jamono bi ci la bokk kon yooyu yëpp yenn la yoo xam ne nii dañ ko xeet ci biir mi kon nag bu ñu amee sabab yi tax nag kon digg dóomu googu nga xam ne moom la lislaam jàngale woon sëñ bi ñëw jàngale ko lu tax digg dóomu googee mel ne ak ëppal da cee commencé di ci dugg defe naa ne ci sunu milieu murit ñun bu ñu ci doon waxtaan tey yaakaar naa ne bokk na ci sabab yi gën a fés yi tax ak ëppal commencé dugg ci xale yi mooy li ñu te ak tarbiyatu ruuxiya mooy yar ci wàllu ruux xam ngeen ne yar ci wàllu ruux dafa am ay charte da ci am charte yoo xam ne nii sunu borom moo ko téyel boppam ak benn charte boo xam ne nii moom la bàyyi ci loxol nit ki kon am na charte yoo xam yàlla moo ko tëral ak yoo xam da ko bàyyi ci loxol nit ki kon charte bi ne ci loxol nit ki mooy am yéeney sóobu bëgg a nekk nit ku baax yow loolu nga ci am waaye nag charte yi ci des yëpp dañ koy bàyyi ci loxol sunu borom mooy fi ñu lay jaarale ak yoon wañ lay teg loola moom yoon la woo xam ne ni sunu borom moo koy rëddal boppam kon charte bi nga am yow mooy
bëgg gi ba sóobu sart yi ci des nag yàlla téyel ko boppam nag nit amul sañ-sañu dugal ci loxoom léeg-léegi nag dugal gi ci nit dugal loxoom nag mooy tax mu sos ci loo xam ne nii wuute naag la amoon tey li ñu gis di ko dégg ci ay nit ñoo xam ne neeñ dañuy defar nit ñi ci wàllu ruux te boo duggee ba ca biir da ngay gis ne ay fiir lañ nga xam ne ñooñu la sëñ bi doon tudde julluhum fuxux ca masaali nee na ñooñu jëpp ay fiir lañ te boo ci duggee ba ci biir da ngay door xam ne fiir la moo tax xale yu baree bari da ngay gis ñu gis mbooloo rek dugg ca biir dañuy dem ba ca biir ñu bëgg gis la ca biir ñu bëgg a génn te dootuñu mën a génn ndax ci tasawuf dafa am lu ñuy jàngale li ñuy jàng di ko wax tajalli ak taxalli ak tajalli ak taxalli mooy nga raxas ba mu set taxalli mooy nga takkaaye nit ki ba mu jikko yu baax kon ci tasawuf ki lay defar mi ngi tàmbale ci jikko yu bon yi ñu xam ci nit mu raxas ko ci yow lu mel ne rëy lu mel ne kiñaan lu mel ne nay lu mel ne yooyu mu raxas ko ci yow ba mu set léegi nag mu takkaaye la jikko yooyu yam koy wottee te mooy tabe te mooy woyof te mooy yu mel noonu nga jikko wooyu loolu ñu taxal ak taxal mbir mi nag day mel ne la léegi rek bu fekkente ne dañ laa takkal te raxasuñ la ba nga set loolu mooy jur lu baree bari mi ngi mel ne rek nga tegoon bool bu tilim boo ko tegoon ba noppi jël lekk gu baax lool sotti ci kaw yow nga tiim ko di lekk boo bàyyiwul bu yàggee da ngay gis tilim njëkk ci boo suufu bool bi boobaa nag mën naa am ñaari mbir rek moo mën a am mën naa am nga bëgg a wàcc la nga lekkoon te dootoo ko mën a wàcc wala nga bëgg a jóg te doo mën a jóg loolu nag mooy dal ñu baree bari moo tax loolu tarbiya moom yoon wi ñuy jaarale nit ki sunu borom moo ko rëddal boppam tënk ko ci alxuraan sunna ñëw leeral ko sëñ bi ñëw fàttali ko loola nit amul sañ-sañu dugal ci boppam dugal gi ñu ci dugal suñu loxo nag mooy waral nga gis terme yu baree bari nit ñi di ko feeñal léegi te wuute na ak li sëñ bi doon jàngale kon sabab bi yi ñu ci jëkk mooy nit kiy dugal loxoom ci na muy yoonale kon yoonal sunu borom moo ko moom nit amul sañ-sañu dugal ci loxoom bokk na ci liy jur ëppal tam ci ndaw ñi mooy réaction boo xam ne nii jàngatoo ko ci misaal tey nit ki la wanag mbañeel yow waroo ko wanag mbañeel maanaam nit ki wanag mbañeel boo ko fayuntoo ak mbañeel da nga daal yem ak moom ñun nag dañoo jàpp ne bu ma waxee wax ju ñaaw dama ko war a wax ju ñaaw su ma wokkee ma xuri ko li war a di wax ne ku ma wokk ma xuri la loolu bokkut ak li tasawuf di jàngale kon li ngay gis léegi muy xew ci réseaux sociaux yi ci net beeg yu mel noonu waxante wax yu tegginuwut yi yu ñaaw loolu lépp li koy waral mooy nga jàpp ne nit ki ni mu la traité noonu nga ko war a traité te comme da ngay nit ku ñu defar dëgg-dëgg mooy koo xam ne nii boo ko waxee loo ko war a wax moom da lay romb jàll xaalu salaaman moom moo tax ma isa xaatabahumul jaahilun xaalu salaaman nit ki xamul buy wax da ngay romb ne ko wa salaam daal di jàll kon mbañeel di su ko fayantoo mbañeel racisme ak farparloo tam gu ëpp kenn du ko fay ak farfarloo gu ëpp moom la ñu jàngale bu yàgg ne alxata laa yu'aalaju bil xata njuumte du ko saafara bu fekkee nit daa juum yow tam nga juum ne dama koy saafara njuumte yu bari rek moo fay nekk waaye saafara du fa juddoo kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne ni mën naa jur ak ëppal ci ndaw ñi la koy mën a saafara nag mooy delluwaat rek ci cosaan fexe ba jàngalewaat murit gi na ko sëñ bi binde woon ci xuqal bukaa binde ko ci masaalikul jinaan binde ko ci maxaaliqu niiraan ak yooyu ñu fexe ba loola ñu dekkal ko sukkandiku ci ngir yar ci ndaw ñi bu ko defee buñ màggee ñooñu ëppal gii ñuy wax mën naa bañ a ne ci ñoom li ñuy wax sa dégginu bopp tam wala déggin wu terre à terre tam ñu di ko moytu bu baax a baax te képp kuy wax la ngay wax nga fexe ba dellu ci cosaan yi loo xam da ngeen di bind indi bayitu sëñ bi wala ngeen di hadis bu wér wala ngeen di ay xuraan boo xam ne bu leer naa ñi lay doon bu ko defee booy dellu ci wàllu yar ñi ngay yar tam nga di leen di yar ci kem maanaam yoon woowu nga xam ne ni moom la lislaam rëddoon ñii nga xam ne tam dañoo ëppal ba noppi ñu jàpp bokk ak ñoom àdduna bi ñu war a xam bu baax naka la ñuy jëflantee ak ñoom ndax ñu dafa am ñoo xam dañuy wax ne dañuy attaqué yoonu murit te fi mu ne ñi ñitti dañuy attaqué yoonu murit ay xaaj yu baree bari lañ te xaaj bu ci nekk daa war a am nu ñu war a jëflantee ak moom bu ñu ko xamul nag mën nañoo dugal ci réaction boo xam ne nii buñ jàngatu lay doon te ab safaan lay jur
xaaj yi bu ñu la ci doon ci misaal am na ci xaaj boo xam ne nii ñoom dañoo bokk ci yoon wi seeni maam mën naa am ba sëñ bi sos yoon wi sax seeni maam ci la bokkoon ñu judd ci yoon wi lépp ci yoon wi xëy nag dem nañ ba gis loo xam ne nii ay pratique la yoo xam ne nii ñoom jàpp nañu wuute naag la sëñ bi doon jàngale ñoom ñu ne dañuy leeral la sëñ bi doon jàngale ñooñu leen dañ gis ñu ëppal ñi dañ leen tuddee ñii duñu ay murit duñu ay taalibe daal di bëgg a dal seen kaw loolu xaaj la boo xam dafa am nu ñu war a jëflante ak ñoom mooy wa shahida shahidun min ahliha am na loo xam ne nit ki daf cee bokk mënoo ko cee génne te lu mu seetlu gis ko la kooku dañoo war a xool la muy wax su fekkente ni lu wér la ñu nangul ko su fekkee du lu wér ñu leeral ko li nga xam ne ni mooy lu wér waaye bu fekkee da ngay daal dal ci kawam rek daal koy génne ci yoon wi daal koy def loolu tam ci xeetu ëppal la bokk. am na koo xam ne nii moom ca université ba nekk foofu seen jawwu bopp lañ yor mooy ñoom lu ñëw dañ ko critiquer mënoo ci dara moom waaye nag la ñuy bind daanaka seen biir lay yem kooku tam boo jàppee ne aw yat mën na koo fànq boo tudd da nga juum ndax am ñoo xam ne ñoom seen critique yi ñuy def ak la ñuy bind boo leen doon rey it danañ ko bind wala ñu di ko wax kon kooku la koy fajtal dëgg-dëgg mooy ñu former ay nit ñu tollook ñoom fa ñuy waxee ñu fay waxee fa ñuy bindee ñu fay bindee bu ñu bindee ñu bind delloo leen bu ñu waxee ñu wax delloo leen. am na ci koo xam ne nii léeg-léeg mu dal ci kaw yoonu murit fekk na da koo xamut kooku itam bul dal ci kawam da ngay fexe ba xamal ko am na nit loo xam bu ko xamul da nga koy xamal waaye boo dalee ci kawam rek day indi ab safaan. am na koo xam ne nii moom xam na waaye nag xëy na ak mbañeel moo dox sa digg ak moom kooku tam da ngay xam ni ngay jëflante ak moom kenn ngi nii koo xam ne nag moo gën a bari léegi moom mooy benn waay boo xam ne nii moom day toog moom jékki-jékki rek ne xaaral ma ñëw yëngal murid yi daal di wax ju rëy rëy daal koy posté ñu coow ci coow lu du jeex te fekk na moom loolu la soxla woon. xam ngeen ni fan yi passé rek am na ko waxoon lu doy waar ci alxuraan di luñ ci waxul amul te kooku mën naa am fi ne moom siiw doo nga la bëggoon ak nombre de vues yoo xam ne ni day gën a yokk ci paasam bu ko dee moom mu gañe te lam ciy gañe loolu yëpp maanaam boo ciy dugg sax yaa ngi leen di jàppale loolu lépp loolu ay kon ku nekk am na nu nu war a jëflantee ak moom loolu nag ci yar bi ci la war a dellu si ak njàngale mi ku nekk ñu xam ni ñuy jàmmarloog yow ba doo ñu xëcc ca soo manin ndax dañuy wax ne nit booy bëreeg moom fexeel ba bu mu la xëcc ci aw manin bis bu la xëccee ci aw maninam rek dan la daan bu gaaw a gaaw fi mu ne am na nit koo xam ne nii làmmiñam ñaaw na ñaawaay boo xam ne nii bis bu la xëccee ci ne kaay ñu saagante yow dan la daggal saaga boo xam ne yow boo faatu sax moo lay gën a nga déggu loolu lépp na kon da ngay bàyyi xel ci ne yooyu yu ñu mat a waxtaane la kon li ñuy jàmmarloo ak ñoom defe naa ne lu am solo la kon daal suñu Masamba xam naa ne bu nu bëggoon a tënk daal dañuy wax ne diggu doomu googu moom la sëñ bi doon jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy fàttali guddeem tam nag diggu doomu googu rek moom la doon jàngale te jullit yi war cee gën a bàyyi xel taalibe yi itam war cee gën a bàyyi xel ndax am na loo xam ne ni divertissement maanaam dalay divertir daal maanaam koo xam ne ñëw rek pour génne la ci sa la nga doon dund bëgg laa dugal ci ay détails yoo xam ne nii da nga cay nekk di wax te daanaka lu am solo du ca juddoo loolu lépp bu ñu ko xàmmee defe naa ne dana tax ñu gën a mën a tasaare njàngaleem sëñ bi ci façon bi nga xam ne ni jàpp nañ ne moo gën a dëppoo nañ ko doon jàngale kon ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di sant di gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah